Yerwa go jabarwan ke khajana Yerwa go jabarwan ke khajana Jere ngeen jeuf suñu mbokk internet yi ñuy amat mbekté di jakarlo gene sa su nek tay nak ñu nga fi ci Medina rue 29 ngir amal suñu première émission sous terre bi narsi dalal kenn ko xamné kenn dotu ko présenter ci akhlu lamb muy communicateur traditionnel bu mak duñ def lu dul yek ci kaw ñu présenter len suñu premier invité sen émission sous terre bi assalamu alaykum suñu mbokk internet yi comme sank lu ne nga waxe sur dorta bi tay nak ñu ngi waral dalal suñu première émission ak communicateur traditionnel bu mak ko xamna ken dooto ko présenter ci akhlu lamb muy serigne khadim sambu borom tiaxawal le président du mouvement de longo serigne khadim sambu suñu premier invité ma ngi lay nuyu di la ziar jerejeuf abdou aziz diop ma ngi lay gëreum di la nuyu di nuyu sa cameraman bi ak réalisateur bi di nuyu ñi nga xamni ñoy sétan global actu di len ndokel di sante yalla bu baax ci bi ngeen ñewé fekk ma fi ci suma liggéeyu kay am yene waxtaan ak man ci lamb man khadim sambla tuddu nek gewelu sereer dekk bawol ak kadior dekk sin ak saloum mais télé ñew dakar du fi liggéey yagg ñu ci syndicat ak politique batay ma tabbi ci loxoy le président Macky Sall créer ben mouvement bo xam ñu ngi drainé actuellement 6000 et quelques membres actuellement du mouvement le ngoma ci profito di ndokel président ci ñaarelu mandat bi nga xam ni réew mi tabat nako ginaaw señ Khalim Sam ñu gën ko xamé ci sang ginaaw bu mu ñëw ba paré señ Khalim Sam ñi ngi bëggoon xam lan nga ñu mëna wax ci lamb demb ak lamb tay ji lo mo seen différence waaw lamb demb ak lamb tay amna différence bu soré ndax lamb demb ngor la won ak njambar ak jom ak succès ndax xam nga ne rew mi lamb ji fi jëk am moy digënté Amadou Dior Borsom Bissane ak Birima Fatma Thiub lolu lamb la won lamb ji fi jëk am moy digënté Amadou Ngondé le Kumba Diaring ak Djiri Ngoné Mbengi mom dëkk bi lu nekk na yow lolu lamb la won lamb ju jëk ja mo doon digënté la Dior Ngon la tir ak ma joju digën ko du ci ndan lamb la won digënté Albou Seyne ak Mbappé Bassine lamb la won digënté Madior Fatimi Golle Mami Samb Fallam Baye Maodo ak ku ñu wax Madior ak ku ñu wax Daw Demb Khourouje kuli lamb la won bi fétal jéxé xéx jéx dañu indi waat lamb ju am teranga mu doonon mbeureum pinch bu jëk ay pinch ñoy dajé wala ay dëkk comme ñu ni Arène Ndiogou Jabu Mbacké mo wara dajé ak ku ñu wax sen gay ndjay dëkk gay ndjay taxaw ñom ñëpp andando gëbra gemb sen gay ndjay Mbacké gëpp andando di gemb Arène Ndiogou Dia wala ñu ni bawol gep andon roñu di gemb modou khoulé mu wara dajé ak fodé dou souba wala ñu ni mbaaw gep and nañu gemb ciaw mbaaw mu wara dajé ak mbay ji djoblé lion de jander wala ñu ni gem nañu mbay ji djoblé lion de jander mu wara dajé ak bousco wala mu wara dajé ak ousmane dir wala ñu digënté ousmane dir ak paté nga xamni boba jamono buñu gembé mbeur wokam gembeur yof xarit bitim rew lay doon wala ñun dañuy gemb ku melni Ousmane Diop kereb muy dajé ak songane té ngeej nga xamni couvre fo amna pendant 1 mois ñu ray ci ay nit lolu avant indépendance la boba njambara ci doon fé boba nit ki da fay défendre couleur pencem ndax xam nga né ñetti ethnie ñu gëna xamé lamb moy sosé ak sérère ak libou té ñoñu kenn ku ci nekk bu jëk bu la sam penc gembe daanu mo lay gënal dé boba xaalif soxla wuñu ko titre bi lañ soxla wal ndax lamb waxna leen né légui la ku juk teug lamb waye lamb dafa amone borom bour mo da teug lamb bour mo da beuri
ñiko da sétane bour lañ doon waye lamb bu jëk du ko am xaaliss rek sétane lamb dedet yor xaaliss ak ñëgu biye taxutum ngay sétane lamb da nga ci am droit giwel bi woy lamb ji bour lay doon giwel bi koy teug bour lay doon arbitre bi bour lay doon pencham bour lañ koy défé ndax bo diggé ñu ni birélé moy atay bër bu jëk dañuy buñu dé gassap ten buñu ku ubbé ten bi liñ wax pose premier père ba bay ñu inauguration moy ndox mi genn ñu fété ko fofu dañuy def bu ngone ñu teug lamb birélé su ko défé nak bu ten ba bëné ba ñu jukki baag bu jëk ba ñu né tay ji lañuy inaugurer ten bi ndax yagna ci lañuy def nak lamb birélé ke ub lamb ja daan bër yépp koku nak bour bi da koy may jabar may ko souf may ko ay nak may ko ay jilé may ko ay jam kon xam nga ñu da may nit du won tiaxan lambi tay nak xaliss bi bari na waye jom amatu ci njambar amatu ci xarga fofu amal na bu jëk ndax so xolé mbay gi le tigre de face njambar ak ngarmi ci lambi demb la koy bolé combat ak sa njambour combat ak souleyman diaw combat ak boy pambal combat bu ci nek day nacc ba dootu am deret waye bu sa bu la jappé daan la fal def ko wax ni ma combat mbay gi ak sa njambour def ko door ba arbitre bi ne gënë na suma responsabilité service hors dégage sen responsabilité li ñuy wax ardoté médecin né ñun gënë nañu suñu responsabilité fal taxaw ci ginnaw ci arène sénégalaise wo mbay gi mu ñew mu ne ko babakar mu ne ko naam mu ne ko sa njambour gañ na la gañ bi metti na té gañu ba paré dem ni da fay metti dama bëgg tay nga bayiko bo déllu waté bayé ko bëri bi jël dumay bayé ko dumay jël bëri bi dang koy bayé bëri bi jël dumay babakar ne ko lumay def mu ne ko bo excé r4 bi gëna ubbi ko mom nga koy jox mu door ci premier coup deuxième coup troisième coup bu loxom jugge nga wacc jëlok mom jël sa bop tekk ci poitrine bi té ci tank yi mok amateur yam day jaxaan non la may jey daani sa jaabur ci lepp fala bobu takki mu tuddu le tigre de face ubbi stade lolu mo doon jambar xar nga fofu amon na parce que mbeur mi jëk dem bamako wuti serigne bosco sowla bosco mi ngi da gembo fi nu jakar lolu mak yow fi ci digënté ci dem ak mbëkëna ak kay ousmane dine ak yaq jëf ndax mbeur yi amon nañu lebu ndax xam nga ni mam goor gi mi ngi da gembo ci dem boba jamono goor gi gomndoy moy teug lamb gomndoy mo jur kuñ wax dundoy ancien ministre de la justice avocat bu ñuul bi goor gi yaxé job goor gi mbay jagne djegay baye bakari jagne ku melni baye demandir ñom top ci ñooñu ak aladji amid djien ñom ali kodou ndoy mu jur adjatu aram djien borom état ci bobu mag ñooñu ño nekkon dakaro té mag ñu mel nonu amon yof amon ngor am wakam am bi jëm am tubab jalaw am tegeej am barñi am nak tiaruy geej xam nga tiaruy geej fa la goor gi modou kan de kon tiaruy geej fa la ray sigar de kan tiaruy geej fa la tres ndir de kon té bay tres ndir bi may waxtaan ak mom daf ma ni man tuduma tres ndir mag ndir la tud waye suma gembo damay taxaw ci langue gi daan fukki nit ak ñett ñu tuduma tres ñoñu bobu serigne amon na ndax bosco mo jëk dem wuti serigne bamako bobu ñu ngi togg digëntem ak falang mais muju ñu bëre ci la bosco ci la lolu sax goor gi abdourahmane ndjay defal na ci bakku mi ngi daan wax na daf daan wax ni bay buna bass bu doon jander gama fekk bax ma may lepp jaam bu tol ni bosco saw dal di ni bosco dem na bamako waye sa bu démé bamako ba ñew bamako pitaw du fa dess ndax bosco mo jëk indi galaj gu pitaw yu nek xam nga galaj gu pitaw yu nek fétiche lay doon lu gëna bari wala galaj yu ñew bim ci juggé nak ku melni fodi du suba amon na galaj daf da taxaw rek di sotti ko bouteli ku xam nga libu ku melni ousmane dir ku melni jaxaté ku melni ndeysan bay bismindoy ku melni jiraf samb ku melni ñom goor gi modou kan ku melni gamo ku melni ousmane beng mbaw ku melni sasu ndjay kour digen ku melni boy ñag ndanan yoy ay mbeuri libu lañ daan lañ def xarga fufa waye nak dañ ko don def pour harmonie bi rafet waye teggu ñu ci won daan ñi nak legui dañuy dépenser 30 millions 40 millions parce que 80% yi duñu mbeur ay breuk lañ ndax mbeur day gudd reuy te mbeur mo xamni mëno passer 90 kg amo 1m80 do mbeur
waaw da ngay motali ko galaaji ndax fal def mo xamni ma ragal bu lako njambar dana fexé ba def pexé daan ndax day naxé ci xel ñu ci bari galaaji lañuy lako waye woorna leen ni bu galaaji amutum duñu tak duñu war légi walum xarfa xufa dañ koy faral li gis bu bari lol ci lamb ñepp xam na ni walum mystique moy taru lamb mo waral tay yeen technique yu bari bari dañ koy faté gisutuñ ko ñu melni xabal ñu melni souter bi du man ñu padd mbeur dañ jek jek sa padd morom mu daan wolu ay sulu waxali mon père lol mo waral technique lamb yu gisutuñ ko ci lamb ji fi mu ni technique lamb bobu parce que lima la wax ne la amna ci mbeur yoy dinañu daan mbeur mais worna leen ni mbeur me leen man top galaj mu wone ne ragal nga amo dole amo fit amo entraînement galaj mo lay motuli galaj ay tax technique dotul feñ waye dess na batay ñukoy def balla gay deux gem na galaj waye technique la gem ak dole ak mëna bëré day bëré technique ba légui ku melni papa sow day bëré lolu ku melni ama balde day bëré lolu xalé bu melni boy ñang day bëré lolu amuma ci galaj énormément beur bi nga xamni woor na ma ni suñu ko baye won duuti serigne moy balla gay deux mom rek ngay gis nga jox ko combat mu beure ba lamb ji jeex amateur yep contane kélé bu mu def bu ko lambé du mu def benen kélé motax kum japp do rëcc xam nga balla musta japp mbeur mu rëcc néna ko ya noppal ardo noppal arbitre bi musta def recours musta dem ardo ndax bu la yobbo ardo balañ ko xam mu daan la ma nga daan ko soko yobbo ardo balañu xam ni dem na ardo mu daan la ma nga daan ko koku moy technicien serigne nak armoul la def ci rafet mais bu ci tek daan parce que mbeur dépa man gis na mbeur mu dépasser presque 70 millions 80 millions ñu daan ko du jeex galaaj gi nak rafet na galaaj gi du soti koy boudel galaaj gi moy tak ay jajj tak ay senghor dakindam tak manka ciaware ci tobbi tak tekkal may comme ni manga do don def mais lolu day fekk nga am dole am xam xam am technique gum sa bop am sañ sañ bu arbitre soufflé nga xam li ngay def mais ko xamni ki bu arbitre soufflé yaangi talal sa loxo mbeur bi di xol ndax gis na mo le det ndax amna serigne bo joxon presque 3 millions mune la dana ko tak ba dula gis du deug amul lolu amut su amane ma xam ko ndax man and nak manga numéro 2 25 ans gembna aline diouf kon xamna ni lamb lu ci nek ndax bama juddo bo am ad imam ci lamb la nek luy daan mbeur xamna ko motax ñu ci bari ndeysaan buñu daano dañu am déception leg leg nga gis mbeur daanu tekki galajum sanni mbeur mu am xam xam ak technique am technique parce que mbeur bu jëk gis nga manga biñuy and ak mom limu doon liggeeyu serigne bari wul mbeur adversaire am mom lim da buñuma japp rek waaw nañ day am ay ñaan ba mom buñ ko japp ci serigne mom na lu jut motax ma nga musta daan mbeur beut set mu dem di wër fum soolañ galaaj ba mu sulli ko amu mu seuflu ben mbeur pour bu ma gis du tak ben mbeur pour bu ma bu ma yek na ar bopam rek bu arbitre sulle mu dox ci sa kaw galaaj gi nak dafa rafet li nit ñi gis mo rafet mais bouté li ngay soti ko amu ndari li rafet moy tak ay jajj sa bop tak sa loxo téré yi fi tak sa deun dakindam yi comme ni Babacar Mbaye Gueye daan def dongali ku melni Robert Diouf mu amen ndjay ku melni ñom Babacar Thiaw bo xolé tay photo Ngumbane Dion xol ku melni Babacar Thiaw xol ku melni Seyni Mbaye Ndjay xol gam xol photo yoyu da ngay xol mbir mi harmonie bi mu am ni mu rafeté parce que galaaji dafa rafet mais lool sax 90% bu arbitre wo soufflé soule bu jëk dañ koy dindi parce que mbeur suma né beuré du bëgg galaaji waaw gal ndaraan yi deug buñuy mëna bëré buñu démé bal arbitre wala soufflé mu wër la né lay jexna dañuy tek galaaj yépp sanni xol ku melni Eum Sène ndaraan bobu xana xamoni Eum Sène mom ci bopam man na bañ indi ben gal parce que gëm na galaaj waye lim gëm moy condition physique ak doole ak xam xam moy tax mu daal combat yim gëna metti ci mom ci adina ñu gañ ko ci gañ yo xamni ñepp dañuy joy daf lay daal xolal fi ko giri bordo ag gañ bi mu ko gañ kenn musu ko gis ci adina nga xol fam ko japp ba mu agge ci xabal bam ko ro fi yek ko xol digënté mak balla gay alali tour nga xamni té ñoñu muy dajel xawma luñuy dépasser mais woorna ma ni bu mom dépasser 1 million ñoñu ko ne dépasser nga 6 millions ba 7 millions kon galaaj gi bokku na ci ndax man gëm na xar ga fufa ndax dama ci juddu xam ko mag ci mais nak day am lol
parce que buñ la takalen senghor yépp arbitre souf la ñuy la taxawal sa loxo bo taxawé sa ñuy la buñ la takalen gala yu ëpp doolu ci adina na la bu arbitre souf lay taxawal bu lu moytu ku bu lu moytu dara dañ lay door nga jaaxaan kon amna ci premier bi moy da ngay mëna bëré ñaarël bi da ngay am fit am doolé ñettël bi da ngay am sañ sañ am audience ñientel bi moy da ngay gëm sa bop ba paré xam li ngay def parce que mbeur faal def ma waxon ni ma ragal bu la ko jambar bu arbitre soule man na re mbeur dana mom lamb ba arbitre soule mu ñak lamb ji parce que ragal bu la ko jambar la won mon père ñu nara depp na ay combat yo xamné ñu wara am ci fin de saison bi ku ci melni doomu degol bi ñu koy woyé chapatchuli mu wara dajak ak le puncheur du walu la de guerre numéro 2 mon père nang nga ñu analyser le combat bu non waaw ñom ñaar ñepp kenn ku ci nek am nga combat bo musta am ndax la de guerre dan ay moromam boy ñang dan ay moromam waye la de guerre so xolé ku melni papa sow dafa sut papa sow trop té doolé ci bind lay nek goor bu ngeen tolloy at mu upp lu sut la mo lay upp doole ndax da fay am fu doole nek nga xol digeentem ak yikini bi mu daani yikini yikini baye lamb kon koku du moromam mo upp ciere mo upp ñeex ndax daan bu mu baye lamb té traité moy mat na la baye xol nga bi mu dajé ak ndanan bi ëmma seen waye nak combat bu melni combat mak ëmma seen bi mu dajé ak boy ñang moko gëna graw fouf boy ñang bu kip timis la boko daké ci gëtt bu del ci waat du reer ci bëré sa bu songé xamna lu muy def sa bu doré xamna lu muy def sa bu fexé xamna ni fim temps bi mu wara japp parce que day nat adversaire fim tollu ci taxaway ak temps de mettre la wara déclencher observer bala ma egg parce que boy déclencher te amo do observer jamono dina man nañ la gatandu teurul la est ce que combat bo amna favori non non amul favori may dik ci boy ñang la de guerre 2 moy mbeur mi nga xamni mbeur musuko jaaxanal ci adina mo gëna neewi def ci mbeur yi monsieur suko duma monsieur suko daan mu jaaxaan ñiko daan ñu ci bari xam nga luñ koy daane yëkëti loxo rek waye teurel ku mu jaaxaan bu fekke amna ci digënteem ak ëmm seen la ci dess yépp dañ na passivité ñang bi minute yëkëti sol fa nga dem mais attention moy mbeur mi gëna naxareel beurel ci adina li tax may la amul foori la de guerre du reer ci beure du reer ci beure du afalé ci beure xaméwul ay yuux ak tatchu mbeur nak bu démé ba ag ci xaméwul ay yuux ak tatchu il est très dangereux man na xex tabarkallah amna doolé man na beure ñom ñaar kenn ku ci nek parce que boy ñang musul am adversaire bu melni la de guerre deux musuko am ci adina adversaire bu melni la de guerre musuko am ci adina mi ngi door am adversaire potentiel mom boy ñang parce que la de guerre du may dara ci adina du reer ci beure du joom ba paré mbeur mu sammu la kep kuy beure la de guerre ci adina yaakar serigne da ngay nax sa bop parce que sammu na sammu moy man suma génné 8h 5h di maté lay tudd musuma dajé ak mom fenn ci sénégal du guddi du bëcëk yalla lay waxal té ma ngi dajé ak ay morom dajé ak ay adversaire mbeur nak bu sammo day ku melni Robert Diouf suma sa ñew kër dout gay galar ci risis buñ ko payé bu réré day taxa ñaxi ginar gi wala yaxi xari da koy yobale bu ñewé kër Baye Cheikh Tambidou lundi bu daané ba dimanche ba set lundi ñom gor gui Moussa Thiam ñom Sek Monter ñom Aladji Mor Mati Sar ñom ndeysaan ñom Malik Niang yalla yalla xare ko aljana mak ñooñu buñu xey sé dayu kër Baye Cheikh Tambidou Robert bu ndéké bu mburu mi dessé da koy ëmb yobalé bu koy sanni kenn du xam fu koy sanni parce que mbeureum lamb mu ag ci ayelé ak jongoma ju ag ci doon ab jank ñepp di soow tar baak rafetay ba ak artiste ak gëwel bu mag dañuy fausser rendez-vous
buñu fossé rendu seen ngor du yag ñu yegg ci daj depuis bi moy modlo eum sen ñu ko nara béré le 28 juillet 2019. Autant pour moi ñepp xam nañ ni modlo ñu ngi joggé ci combat bu metti mujjé ko ñak. Cette fois-ci, mon arabe bari wat ak combat bi ñu moy combat royal ci digënté mak eum sen mi nga xamné jottona am ci mom ndam eum sen ñu wat pour jël revanche am on perd combat bu mo ñu koy décortiquer combat bi metti metti bi deug deug ci modlo la dal ndax eum sen ko xamni bo daane bayyi lamb bo daano bayyi lamb amato traction ci lamb te combat bobu moy dernier combat su daane day ba suñ ko daane mu ba te mo daan te mom dañ ko daanon mu joge ci daan roi des arènes bi daan modlo ñaari yoon balla gay dafa def modlo aller ak retour balla gay eum sen def ko aller ak retour kon bis bobu ci modlo lay gëna bis parce que modlo mo joge ci défaite bu mat li tax nak ñu jël loko combat bobu xawmu ko man parce que lecture bima xamone ci lamb ñun biñuy and ak yass so joge ci combat bu mak so dané ma nga daan dañ lay yëngal adversaire bu ndaw nga daanat ba ay tatchu ndax lamb day am défaite yo xam daf lay reer lo ci lamb combat la bo xamni combat wu mut lolu aller ak retour combat wu mut lolu ci bis bi ak après avant bis bi ak pendant ak après mut lolu mom combat bi parce que mom mo dan eum sen djel bu reuy eum sen dan ballagay ñaari yoon ballagay dik dan mut lolu ñaari yoon li tax nak mu dis ci mut lolu parce que mom mo mujj daanu ci ballagay té ko xamni mut lolu dafa déss ci kanam fukki at ak djuroom la fukki at ak djuroom ben ci lamb té eum sen bu daané ba su daano ba parce que ñu bari dañ yaakaaral né eum sen jéxal na ci lamb ci nak ci rumeur lima en tout cas lima xam moy parce que ñun eum sen xam nañ combat bi man woor na ma ni eum sen bu ko ci yalla maye ndam day bayyi lamb su ci jëlé défé man na bayyi lamb ni mais 90% su daané lo da fay bayyi lamb parce que su daané lo continuer yobbu roi bi yobbu roi de arène kërëm dañuy créer benen roi de arène mais day ba ñaari combat yo ñu nguma laaj muy combat wu mutlo ak balla ak eum sen combat bu neex la mutlo nak ku am mérite la ndax mutlo wax na ni gudul reuy détermination ak pass pass ak fit motax mu daan daanan yépp xol famu ag bombardier xol famu ag eum sen xol famu ag giri bourgo lolou fa nga don daanan am pass pass ak sañ sañ do ko man ko am mérite la waye mi libéré combat bu maga mag bu danser ci mom ndax ko xamni ki ngay beureen bu daane ba bu daano ba koku da fay dis ci yow len rek ko ci gënde mu baye ko beuree bi jël dumay mba mu jël dumay baye ko beuree bi waye ñom ñaar ku ci bëgg jël beuree bi jël dumay man nga am choono kon suñu bokk internet ñoo koy déggandé rawati na suñu bokk internet yi ñuy suivre à travers globalactu.net l'émission tire à sa fin ñu am mbété ci disponibilité bi nga xamné suñu père Khalim Sambu mo ñu ko accordé tay ñepp xam nañ né amul jot aljuma la joggé France mu bayé leppam mu né accordé ñu leppam ngir jakarlo bi seen émission soutenir bi mon père ma bayé la nga tagoto ak suñu bokk internet yi sa dernier cadeau jerejeuf di am rek mbekté mu reuy di sante yalla sama borom bu baax di julli ci yonenti bi ali salatu wassalam di ñaanal suma wajur di sama yaay bi jitu ji yalla sunu borom tabal ko aljana fi daw ci te yok ay leeram ci barsak di ñaanal sama wayjuru goor di alaji dam sam bi fi dess yalla sunu borom may ko fan guddu ba ca kanam di ndokkel sama ñaari soxna ak sama ay dom di len féliciter ci temps biñ ma jox ci adina ma jël suma temps def ko ci lamb ba retraite tay ji la jël suma retraite la am juroom benn fukkat liggéey ci lamb 40 ans té jafé won na trop ndax bo duggé ci média site télévision nationale muy média d'état da ngay nek professionnel ba para am dimbalu yalla pour man ci genn parce que jamono juna man nga dugg kasso man nga dé kon ma ngi féliciter suma ay soxna yi ak suma ay dom ci temps bima len privé suma bop ci fukki at ak juroom ñent yi nga xamni 19 ans yi nga xam def na ko ci télé ak 30 ans yi ma def ci radio yer wa ko e jabar wa nga ga jana na e
yerwa ge jabarwan ge xeyan